asalaamaaleykum mbokk ñi seetaan asalaamaaleykum seen mbokki Sénégal mbokki diaspora mbokki àdduna bi yi nga xam ni ñooy faral di ànd ak yéen si seen site préféré inforewmi.com. kon Doudou ginnaaw bi ñu nuyoo mbokk yi dañ lay jox kàddu gi nga nuyoog Sénégal nuyoog àdduna nuyoog diaspora bi. waaw asalaamaaleykum mbokku Sénégal asalaamaaleykum waa diaspora maa ngi leen di nuyu waaye balaa boobu damay sant yàlla ba pare di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant sama ñaari waajur di sant Serigne Touba sama yaakaaru tey ëllëg ndax ku gis photo bi xam ni man suma lépp Seexul Xaddim la di la wax rek ni la kontaan naa ci sa ñëw tey fii ndax dama toll ci phase bu am importance muy le 18 février ma war a def sama anniversaire au théâtre national Daniel Sorano nga ñëw fii tey ànd ak sa équipe pour laaj lan la Doudou Ndiaye Mbengue ak fu Doudou Ndiaye Mbengue jaar ci musique ak ñaata album laa def loolu vraiment dina ma neex ma ciy kontaan trop di la nuyu di nuyu sa caméraman bi nga àndal di ñaan yàlla émission bi ku ko dégg yàlla na nga ci am bànneex. voilà kon Doudou ginnaaw ba mu nuyoog askan wi ginnaaw ba mu nuyoog tamit fans yi. Doudou dañuy xus rek si laaj yi comme ni ñu koy faral di defee. ñi lay seetaan am na si ñoo xam ne ji peut-être ñu ngi dégg kan mooy ñu ngi dégg Doudou Ndiaye Mbengue. mais umpale nañu carrément kan mooy Doudou Ndiaye Mbengue. Doudou Ndiaye Mbengue fan la cosaanoo. Doudou Ndiaye Mbengue lan moo ko dugal ci musique dafa war a way wala warul way bëggoon nañu nga wax ko jëme ko ci ñi nga xam ni ñoo ñuy seetaan te dese nañoo xam wala ñu umpale kan mooy Doudou Ndiaye Mbengue. waaw Doudou Ndiaye Mbengue day doomu gawlo ak doomu géwél man sama yaay gawlo la ajaratu Njenge Njaay suma papa Alaaji Balanaar Mbengue géwél la géwél ak gawlo nag li leen utale moom laa bëgg mu leer gawlo mooy waykat géwél buy xalam géwél mooy ki nga xamee ni mooy tëgg sabar man nag damaa nàmp tëgg sabar nàmp meenu way gawlo ndax sama maam bi jur sama yaay ñu koy wax mais sa Njaay gawlo moo njëkk a way rajo Sénégal mooy papa yi Ndey Mari Njaay gawlo Ndey Mari ak suma yaay noo bokk ndey ak baay moom moo doon caat yàlla na ko yàlla yërëm sama baay ki ko jur mu Yuga Faali Mbengue mooy baj géwélu Tiwaawan nu koy wax Yuga Faali Mbengue sama papa Alaaji Balanaar Mbengue liggéey Sorano ba retraite ci tëgg la ko yàlla mayee ñu ëlbatiku tuddee ma Doudou Ndiaye Rose muy sama turandoo ma ànd ak moom partout dans le monde donc Doudou Ndiaye Mbengue mi ngi commencé musique à l'âge de 14 ans orchestre bu ñuy wax Takkarnaase Riima Koddu Ndiaye 1977 boobu xale laa maa ngi am fukki at ak ñeent yàlla mi dara tëwul ma nekk ak sumay mag ñoom Ismaïla Ndiaye ñoom Ringo Ndiaye ñoom Malan Sissoko ñoom Bari Bari ñoom Grand Paul trompettiste ak ñoom Fahardo vraiment nu tete ma ak Cheikh Tidiane Ndour mi nga xam ne moo doon suñu chef d'orchestre sama papa daf ko daan wax naan ko Doudou Ndiaye boo bëggee ma bàyyi ko mu continuer di way heure bu wayee ba pare nanga ma ko andil mu ñibbisi bu mu fanaan àll xam nga ñun lu ñu utee xale yi tey ñun mësuñu fanaan àll ñun dañoo amoon kilifa Doudou Ndiaye Mbengue mi ngay gis mësul naan sangara mësul tux yamba mësul fanaan àll à l'âge de 19 ans la ma sama papa may soxna pour ma teel a am responsabilité donc ma teel a dugg ci musique yàlla boole mag ay borom xam-xam ma nekk orchestre bu ñuy wax Takkarnaase yàlla mi dara tëwul boo gisee may rendre hommage Youssou Ndour ci sama anniversaire bi le 12 le 18 Youssou bi may gën a nekk xale dafa ñëw fii ci sama papa ni dafa bëggoon sama papa bàyyi ma man ma dem nekk ak ñoom benn orchestre bu ñuy wax Étoile de Dakar sama papa ni ko Doudou Ndiaye Mbengue du aw dafay dëbbe yàlla mi dara tëwul Youssou bi muy formé waat Super Étoile defe naa ñi ko njëkk a yëg ci laa bokk mu ñëwaat waxaat sama papa ni ko ba ñu ma Doudou Ndiaye nekk ak yow waaye dama bëgg Doudou Ndiaye dëbbe maman boobu nag xaw ma lan la sama yaay di wax mais après lan la sama papa di wax mais après la soo ko comprendre ni sama papa dafa bëggoon maanaam lead ma nekk lead vocal bëgguloon ma nekk vocaliste dafa bëggoon ma nekk lead vocal donc après vraiment aussi ma ko ci ñaanal moom sama papa di ko ñaanal yàlla yokk leeram te tas ñu ci barkeem di ci gërëm Youssou Ndour aussi moom suma grand la suma mag la suñu ñaari maam yi noo bokk ndey ak baay mu bokk ci famille Gawlo muy nit ku baax nit ku am
nit ku bëgg nawleem ba ma jógee Takarnase ci la Demba Ndiir yàlla na ko yàlla yërëm en 83 daal di formé orchestre bu ñuy wax Jaloore benn orchestre la bu nekkoon Sayel donc mu jël ma fa lead vocal ma nekk chanteur principal man ak ñoom Badouba ak ñoom grand Bassirou Sarr ñoom grand Mar Seck yàlla na leen yàlla yërëm te yéexuñu ma ñëwaat ci orchestre boobu nu nekk fa 3 ans 83 84 85 86 orchestre bi tas ci laa dem nag orchestre national du Sénégal nekk naa fa 8 ans ak ku ñuy wax directeur Abdourahmane Faye Abdourahmane Diop yàlla na ko yàlla yërëm fa laa nekk conservatoire nekk fa di jàngaat way nag ba orchestre national jël ma nekk fa 8 ans après sama turandoo du Ndiaye Rose nag ñëw nag soxla ma nag pour ñu def benn tournée bu ñu doon def ak benn star bu mag bu ñuy wax Miles Davis stade Wembley en Londres donc ci laa commencé ànd ak moom ñuy def tournée may way en même temps ci Baye Fall bi di tëggaale sabar donc bi ma demee ak sama turandoo ba ci yàgg nag ci la ma tubaab boobu ñuy wax Asawali gis daal di ni ma man de dama bëggoon liggéey ak yow daal di may jël en 92 yóbbu ma Finlande bi ma demee Finlande ci lañu génnee ñaari cassette boobu cassette moom CD amagul naa la jalala ak tukki ndaw donc ci lañ def tournée yu neex foofu ak ñoom Pambay ñoom Cheikh Diène vraiment ñoom May Sagna ñoom Ndioba Gueye mu def ay tournée yu am importance yàlla mi dara tawul nag bi ñu ñibbisee après ci la orchestre bi tas mu tasee nag ci laa formé sama orchestre bopp tuddee ko Rijal Group mën naa ni li muy joué sax xëy na bariwul mais li ci ëpp mooy chaque 1 an ci kattanu yàlla dinaa def tout nu def benn anniversaire ma bégal sumay fans ndax ku ne xam na ni du Ndiaye Mbengue yàlla dafa def mag ñi bëgg ma ndaw ñi bëgg ma góor ñi bëgg ma jigéen ñi bëgg ma aw ma ennemi donc musiciens yi noonu laa mel ak ñoom ku ci mel ni Fallou Dieng suma xarit la suma frère la vraiment suma lépp la boo gisee sax guddi gi dama ko ci dara jàll donc muy nit ku baax di nit ku yàlla baaxee donc ma lay wax rek ne la daal du Ndiaye Mbengue daal addunaam gépp du dara lu dul way ku ma xam ci way nga ma xam ku ma bëgg it ci way moo tax nga bëgg ma waaw voilà loolu yaakaar naa ni mbokk ñuy seetaan am na solo ci leeral ci par rapport ak discographie am mais ak li jëm ci nga xam ni mooy parcours am di carrière bi nga xam ni moom lay mëne dans la musique kooku ba tey rek ñu jàll ci ñaare bi laaj bi mu nekk loo xamante ni ji aussi lu am solo la pour doomu aadama yi tamit xam ko tey parce que dañu seetlu wala ñu def benn taxaw seetlu ni que du Ndiaye Mbengue dafa mel ni léegi ci côté politique bi la gën a dugg que sax musique bi bu du nekkul ci anniversaire bi daanaka du Ndiaye Mbengue raar nañu gis ko muy produire comme ni mu daa produire loolu lan moo ko waral Doudou. waaw dara waralu ko lu dul xam nga rek ku bopp bukki xaj baw la yàlla daf ma booleeg président Macky Sall avant muy nekk président de la République boobu moo nekk premier ministre mu nekk suma xarit nekk suma frère yàlla mi dara tëwul mu dem ba ñu koy xeex bi ñu koy xeex nag man kenn du xeex sama nit ma daal di ànd ak moom ca xeex ba ni daal dinaa jëngu lu ma góobe gar sam papa woo ma yàlla na ko yàlla yërëm samay frères yi ne woo ma du Ndiaye defal très attention fu ma dem ni président Macky lu may wax ni président Macky dama koy résumer rek parce que fi ma jaar ak moom gudd na gàttul yàlla mi dara tawul maa ngi woon këram guddi maa ngi woon këram bëccëg keroog bi ñu koy yóbbu ni dañ koy yóbbu central këram laa fanaan ba 6 heures du matin ak suma jabar donc yàlla mi dara tawul it ma jël doom tuddee ko gis nga sunu photo bii maa ngi moom bi ma ko koy way di yëkkati loxoom boobu nekkagul président de la république lu sotti nag bari borom muy nit ku baax mook soxnaam ak premier ministre nekk suma xarit bu Abdoulaye Dione ma ànd ak ñoom nag donc boo gisee du Ndiaye Mbengue mu xaw a réer ci musique bi kenn déggatuma ma kenn gisatuma ma joué kenn gisatuma ma def benn démarche parce que président Macky Sall fu mu dem rek dama ko bay fekk
comme d'habitude rek di ko wayal parce que loolu rek la am ci man loolu la am ci moom donc noonu la demee waaye man mënumaa bàyyi way ndax lu ma am waye ma ko may président Macky Sall bu ñu xamante way moo tax donc loolu moo tax waaye musique moom ku ne xam na ni awma lu ko ëpp parce que ci laa yor sama ndey ci laa yor sama baay ba mu génn àdduna ci laa yor samay soxna ci laa yor samay njaboot donc loolu moo tax mënumaa bàyyi musique dafa fekk nag nit booy ànd ak moom ba yàlla may ko ndam mënoo lu dul fu mu ne nga fekk ko fa waaye man am naa lu ma def tey bu ñu demee tey jii ba yàlla may ko ñaari mandat ci kàttanu yàlla amin ba mu jeex ak jàmm damay continuer sama musique rek man am naa métier ndax ku ne xam na ni lii ma mën kenn jàngalu ma ko dama ko namp loolu dëgg la Doudou mais dafa mel ni Doudou ba ñu xamoon barka démb ak barkaati démb ak Doudou bi ñu xam tey du benn. lu tax wàllu artiste. ci di doxalal boppam. dafa dem ba tey mel ni politique da koo këf ba kenn xàmmeetul kan mooy Doudou. waaw loolu yëpp xam nga mooy li ma la wax rek. xam nga politique ak musique àndul. xam nga am na loo xamee ni bu ko sa nit dee def donc. muy sa xarit yàlla def muy nekk njiitum réew mi ah boo demul sax nit ñi sikk la des fois duñ ma sax woo duñu wax sax du njaay mbeng fii tooy na wala lii waw na xëy na début bi daan nañ ko def waaye xëy na defatuñ ko waaye man gawlo la damay dem ba mu jeex rek mais nag am na fu muy yem mais comme yàlla def na mi ngi ci boppu réew mi mënuma ko fi bàyyi di defi leneen loolu rek moo tax waaye awma lu dul way awma lu dul musique li nga wax c'est vrai ñu bëri dañ may wax loolu du njaay mbeng lii du njaay mbeng laa ba ci sama manager Chérif Dieng daf ma koy wax du njaay il faut que vraiment aussi nu liggéey il faut que nu nangam mais bu ma demee ba commencé liggéey rek bu ma déggee Macky Sall fenn rek damay jël vol sax avion fekk ko fa barke alxuraan tellement que xër bi ma xër ci moom tellement que fidélité ak dëggu gi ma ànd ak moom mais lu sotti bari borom. dëgg la dan may sax siis sama digganteeg moom. tegal foofu sa baaraam. waaw Doudou xam nga par exemple def li Olof Njaay di wax rek lu def di wax lu ay di njàmbat. dañu taxaw def benn seetlu aussi. ñu bari sax bon amoon nga fi benn polémique ci biñ la defee PCA au niveau du BSDA. coow li bari woon na ngir moomu tamit bari woon na ay lënt-lënt ba léegi nii kenn xamul lu nekk ci suuf est-ce que mag président daf la woo jox la poste wala dala lan la def daal ba tax yow nga arrière carrément wéeru ci moom. joxuma dara. si man PC du ma PCA. waaw non doo PCA mais bul ni président joxuma dara. non addunaa ngi lay seetaan de. déet xam nga lu tax man la yaa ngi lay seetaan da ngeen ni ndax daf ma jox poste. waaw joxuma poste de. man du ma PCA du ma conseiller du ma député du ma sénat du ma dara benn du njaay mbeng mi doon ànd ak moom ngor laay ànd ak moom aw ma benn poste bu ni lii du njaay mbeng président Macky Sall moo ko jox. mais li mu lay defal moo gën poste. muy lan. ah mais mi ngi lay defal ay teranga. waaw mi ngi ma defal teranga bu baax. waaye maanaam li nga wax laay leeral. nuñ bëri dañ defe ni du njaay mbeng PCA la. man du ma PCA mosuma nekk PCA. bi Macky Sall nekk président de la république xëy na nag dara jombuma ci moom. mais nasaroon nañ loolu. déedéet nit ñi doon wax rek. journaliste ay wax la woon rek. amul xëy na nag nit moom lu sa wërsëg nekk ci moom di nga ko jël. waaw mais PCA moom wax dëgg yàlla mosuma ko ne. waaw parce que bu ma ko nekkoon du ma la ko nëbb ñu bëri loolu la réeré bi dañ defee ni fu mu nekk nii du njaay mbeng mooy PCA au BSDA déedéet. soyez clair il faut que mu leer nit ñi xam ni du njaay mbeng du PCA. man damay géwélam doon ànd ak moom ba dara dul dara bi ko yàlla defee muy dara it damay continuer di ànd ak moom rek ba kroog fa muy ba kroog moo naan du njaay arrêté fii. dëgg la ci loolu wax nga sa biir wax sànq nii yaa ngi ànd ak Macky Sall bés bu demoon ba yàlla jëlee ko fi nga dem dellu si li nga nekkoon kon Macky Sall moo tax ngay politique. mais bu dul moom dootoo politique. déet waxuma bu dul moom dootuma politique. ndax on ne sait jamais. ëllëg moom mën na maa boole keneen. mais moom moo tax ma politique parce que man xaw ma woon politique. logiquement
man mësuma bëgg affaire politique. mësuma ko bëgg parce que yàlla daf maa dimbali. damay gor te lu ma wax man dee moo koy dindi. moo tax mun ma politique. ah xëy na nag géwél yëpp bokkuñu yem. ah man de ngor laa àndee ak moom. ngor ba tey moo ma bàyyi ci moom. mais du poste de man xëccoo ma poste. man leen rek laa ñaan mooy ndimbalal suñu borom. yàlla may ko. mu toog ñaari mandam liggéey li muy liggéey ci jàmm. dem ci jàmm yàlla def jàmm ci suñu réew benn ay bañ a am. ci loolu Doudou tamit amoo lenn loo xam ne ji njort nga ko mu yàqal la sa carrière ci li nga xam ni sóobu nga ci géew politique bi. non man mënul yàq sama carrière parce que ñëpp man Sénégal yëpp dañu ni Doudou Ndiaye dafa fidèle. mais am na ñu la fi jiitu woon du ci seen baaram mais dootuñu ko dolli. bokkuñu ma ak ñoom. lu tax parce que man fa ma ànd ak Macky Sall la man bàyyi moom ba président Macky Sall nekk président ma ànd ak moom. man damaa ànd ak moom avant muy nekk président de la République moo tax sénégalais kenn mënu leen nax sénégalais yi dañu bëgg nit ku dëggu sénégalais dañu bëgg nit ku jub sénégalais bëgguñu kuy naxaate sénégalais bëgguñu ku violent man yàlla dimbali na ma ci kattanam gawlo laa du ma wor mais boo ma woree rek gis ko barke alxuraanul karim ak ku mu mënti doon ci àdduna boo ma waree rek gis ko moo tax du ma wor donc loolu laa ànd ak président am na nag ñoo xamee ni xëy na sama ànd ak président bi mu nekkee président ah ñu ngi ciy def lu ne pour jéem a yàq sama digganteeg moom. foofu laa jëmoon. parce que sa biir wax nga ni am na sax ñoo xam ne ji dañ lay buux wala dañ lay siis. waaw xam nga lan moo waral loolu. xaw ma xam nga buur moom bu xasee ba nekk buur rek. di nga gis sax ñoo gisul woon man ñu bëri ñu may gis nii actuellement léegi nii. ci Macky Sall xaw ma leen woon. barke alxuraan ñu ci bari xaw ma leen woon. ñoo lay buux. ñooñu ñu ci bari ay noonam la ñu woon xaw ma leen woon sax daaw ma leen gis léegi nag am na ci ñoo xam ne dañuy ñëw bàyyi ba mu neex ñu ñëw nag ni la coppet yow mi fi nekkoon ba nga xamee ni jël nga risque tey jii bu man bi ma ànd président Macky Sall bu mag président Macky Sall gañewul woon man fan laa jëm parce que ñëw nañu sama papa mais am na benn jour Aïssatou Diop Fall mii di ma interviewé Walfadjri en direct. mais ay menaces sax jotoon naa ko sama téléphone sama papa ma génn mu woo ma ñëw foofu ci kër gi mi ne ma Doudou Ndiaye Mbengue defal attention Doudou Ndiaye Mbengue defal ndànk c'est que man bu may dem damay dem toujours ba mu jeex man noonu lay àndeek nit ma ne ko papa ma ni ko man li ma wax aayu saagowuma xulloowuma xeexuma am na benn jour RTS bi Serigne Saliou yal na yàlla yokk leeram soogay nelaw man la ñu invité télévision man Youssou man Thione Seck ak Aline Mbaye Nder mais li ma wax ayul dama ni maa ngi ñaan yàlla diggante président Macky Sall ak président Ablaye Wade yàlla na ci yàlla def jàmm nu ni ma nan ma génne boobu Babacar Diagne mii tey moo doon directeur bu télévision tey moom la def ambassadeur nu ni ma Doudou Ndiaye Mbengue na génn gaaw balaa nuy am problème nu génne ma ci loolu rek laa wax yàlla na président Macky Sall ak papaam Ablaye Wade am jàmm boobu sëñ Saliou mi ngi soog a negal loolu laa doon wax de ni yàlla bu ci seytaane dugg boobu président Macky Sall génnagul mais boobu ñu ngi koy sonal ci biir rek biti di ko sonal guddeeg bëccëg donc tey bi mu nekkee tey président de la République mais fal na ko ambassadeur yàlla nay wërsëgam yàlla nay muuram mais pour te dire que ma lay wax rek man sama engagement ci sama digganteeg président de la République tant que mi ngi koy nekk ci kattanu yàlla fu mu nekk dinaa ko fa fekk seetatuma sax lu may jox ko du ma dul jox parce que am na loo xamee ni boo ko dee xool sax bu yàggee nu jéppi la te man bëgguma kenn ku ma jéppi sama xarit la suma nit la suma nit la boo xamee ni du ma ko jëndee kenn du ma ko jëndee dara président Ablaye Wade bi muy nekk au top mais artistes yi mu njëkk woo man maay premier kaay ma may la 50 millions may la kër may la oto keroog man ak président Macky Sall ak soxnaam ak sama mag noo bokk añandoo këram ceeb bu jën bu weex mais tey ñi demoon tey noo ma gën a jege président Macky Sall man ma bañ te boobu maa ngi am coupure courant 84000 nu coupé sama kër courant ma war a fay 84000 nu dig ma xaalis bu dul jeex. loolu si gàttal ba buñ si amee taxaw sax dafa mën ni dañu doon jënd.
waaw mais man kenn mënu ma jënd. bin ma defee loolu it woo ma billahi wallahi tallahi bin ma ko defee woo ma damaa juba directement ci Abdou Aziz Tall këram waxtaan ak moom min ma demal nga waxtaan ak président ma dem waxtaan ak moom falaa fekk Pape Samba Diop mii ak kii député bi te nekk Moustapha Cissé Lo mi ni ma nii la ñuy def ñun ñëpp woo nañu mais dañuy def pour jaxase xam nga ko la ma président Macky Sall tontu ci y a des besoins loolu du ma ko fàtte mukk duudu donc am min ma man de li ma la bëgg a mënal li ma la bëgg a defal mënaguma ko tant que yoruma réew mi y a des besoins nag yaay xool fooy dem ma ni ko man bu ma doon dem du ma la ko wax daal di ànd ak moom mu dàq ko mu nekk président assemblée may ànd ak moom nu dàq ko may ànd ak moom campagne di ànd ak moom way naa ko ñetti weer mu soog a nekk président de la république CD bii ma ko way tey Sénégal jóg leen taxaw bi rajo bu ma ko mësaan jox nga bañ barke alxuraanul karim tey nag neex na ci yow neex non ci yow non ma ni boo déggee ma ni la neex na maanaam tey man mii rek mi daan way rek man mii rek di ànd ak moom rek neex na ci yow waaw maa ngi sant d'accord waaw maa ngi sant est-ce que sóoraale nga tamit askan wi ñi nga xam ne ñi nekk ci jafe-jafe wala ay tolof-tolof ñi nga xam ne bu ñu ndëkkee du ñu añ ñi nga xam ne bu ñu añee du ñu reer ba tey yow fa may waxee sax nga déggul dégg naa fi ngay waxe bu déedéet parce que boo déggoon bu ma la nee tey neex na c'est parce que tey ni ngi may sax jéem a dëddale ak moom ba man ni ma ko daan gisati ma ni ma daan toog ak moom amatuni ni ma daan jëflante ak moom amatuni damay góor rek toog barke alxuraan mais loolu mais bu ma doon beneen nit dem naa bu yàgg waaw mais barke alxuraanul karim loolu président bu nekkagul président ak ku nekk président dëgg la du benn mais Macky Sall war na toog peut-être benn jamono mu woo téléphone am ni Doudou gëj naa ko gis ndax boog nga wax ko yow man de mi ngi may dégg parce que ci média laay wax kañ nga gëj a gis gëj na nu toog maa ngi moom ëpp na juróomi at ak li ngay defal man du ma ak li ngay woy ak li nga koy topp yëpp du ma fenn boo ko gisee xanaa si meeting yeeg yooyu meeting la doon wala feneen mais audience nii de Macky Sall du Ndiaye Mbengue yeneen loolu yeneen artiste la yu dul du Ndiaye Mbengue ah bon oui doon du ma fenn mais lan nga yaakaar ni dëgg ak kóllëre googu lan la waral du dara xëy na dafa amul jot rek déet Doudou loolu moom mënuñu ko comprendre de ba muy metti yaa ngi moom la woon mu neex nga gis ñeneen ñu bees ñu muy lëkkalool yow kenn du la woo sax téléphone 5 ans 5 ans gisoo président barke alxuraan toogul nii ma toog nii ak soxnaam sax soxnaam la même chose toogul nii ma toog nii soxnaam sax amul jot jigéen la waaye moom waroon na toog ba caag rek mais soxnaam moo war a gën a ëpp jot que président waaw mais moom léeg-léeg sax mu woo la ni la Doudou gëj nañ la gis waaw mais loolu moom laa lay wax ni la gëj naa ne waaye man damay naa dem ak moom rek ba koroog ba may wax Doudou man ko naa mi ni ma arrêté nit ñi xam ni moom moo wax boobaa nag mag mu xam ni Doudou mi kenn du ko wax yamal fii mais gëj ngeen a gisee si bët mais loxo yi gëj loo gisee waaw bàyyiwuma waaw fan la koy jaarale mi ngi may dimbali fan la koy jaarale non am na fi mu ko war a jaarale moom xam na fi mu koy jaarale mais loolu yëpp xaalis bi yëpp neex na mais yëg-yëg bi moo ma daqal kon daal si ñu ko déggee président yëgu la waxuma yëguma de déet yëg-yëg bi boo déggee ma ni yëg-yëg bi jàkkaarloo bi toog 1 an ba 1 an benn yoon sax baax na dafa rafet sama digganteeg moom parce que man ji naa ko loolu moom yow yaa ngi numéro président de la République déedéet aw ma ko de wax dëgg yàlla li nga wax ñu bëri bu leen ko waxee duñ ko gëm barke alxuraan aw ma ko amoo numéro première dame déedéet aw ma ko de jege ñaale yi non plus premier ministre de am naa numéro waaw bu ma soxlaa président xëy na mën naa jaar ci premier ministre wala ma jaar ci chef de cabinet directeur de cabinet maître Omar Youm wax ko sama soxla fi muy jaare la loxo bi tamit am nga numéro non xam nga président may na ma oto président may na la kër déedéet mayagu la kër mayaguma kër de mais may na la oto oto moom may na ma ko ubbi la compte déedéet compte moom maa ko ubbil sama bopp man du Ndiaye Mbengue waaw mais boo déggee du Ndiaye Mbengue mu ciy verser li mu lay jox mi ni bu ubbi nga compte mais ma boo déggee ubbi compte muy verser li mu lay jox déedéet du ko verser compte bi wala direct déedéet président xamul sama compte wax dëgg yàlla sama compte ba ma koy am sax boobu maa nga nekk Italie man compte dama ko teel a am non mën nga am compte c'est-à-dire bu fekkee am na lu mu lay jox danaa Doudou wala ki muy yónni jox ma sa numéro compte comme ni ñuy wax jox ma sa numéro déedéet loolu mosuma ko def kon daal li mu lay jox bu koy jox da lay boole nit mu woo la mu jox la ko ci kattanu yàlla très bien
kon ñuy fàttali mbokk yi ñuy déglu rek wala mbokk yi ñuy suivre ci seen site préféré inforewmi.com